assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuat bax fiñ leen daan nuyo ñewat ci même plateau bi jaaroon nañ fi Barki Dembo Ndiaye digënté Aliou Cargo ak ki nga xamne mom moy Diamant Noir muy grand combat bo xamne mom lañ wara awal inshallah rabbi le 8 janvier su ma nexé sax date bi dama leen waxon digënté décembre wala janvier waye li nga xamne mo den nak man di combat spécial hein bari nañu combat spécial nak moy don numéro 1 ba wala moy don 2 ba wala moy don 4 ba lolu après lay don waye li wër moy Oli Guns mo nek sama ndeyjor fay biram nek sama chamuñ ñun jakarlok suñu cameraman yi moy Badou le phénomène ñukoy nuyu bax borom phénomène tv ak Mouride borom légende tv ñuy nuyu mbokk internet yi waye nuyu ahlu lamb nuyu Sénégal fay biram nuyu na la ma lay bëgg biram ila ziar wër di bëggé gaay ma andal Baysal ak sama yenen gaay di nuyu mbeur bi ko ziar diko wormal wa diko wax mom mi ngi ni dal wa ñun mom li rek lañ bëggal combat rek lañ bëggal Oli Guns nuyu na la wa ma ngi lay bëggé grand biram ñu ngi lay ziar baaxa baax ana wa dalifor ñu fa ñu ci jam baaxa baax sa way da neena li rek lañ bëggal combat wa kon alhamdullilah ku bëgg fu muy fanan hein fay lamp wi moy lolou waru len meuna bolé ah té ñun combat rek lañ doon tok di xaar ah kon bu li taxawé tay dañu sant yalla bu baaxa baax di profito di nuyu sama grand bi ma andal mom ñu koy bëggé bu baaxa baax di nuyu site yi nga xamné ño fi téw muy phénomène tv ak benen site bi légende tv ñu ngi leen di bëggé bu baax di nuyu sama ménager assisé di nuyu wa dalifor wa plan jaxay monde entier dal ba ahlu lamb yëpp ñu ngi leen di bëggé di leen xiar bu baaxa baax fay biram sa commencé na la waxo de commencé nan di nuyu wa nangam ak ñoom wa il vaut ñu nuyu ndax lool ci la bok ndax wote yoy ñoo la mëna dimbali quoi parce que ñun ay mbeur yu ndaw lañ amagun dara ñoo ñuy wo ñoo ñu mëna jappalé wa ko ci melni ay mor ngop nit sur bu ndangal ma mut sen fall wa ay ñoom maire bi mudu keneen ki Mbaye Ndiaye xam nga ñoo ñoo fa ne te ñun ay ndaw lañ dañu wara tek loxo ñew Grand Dakar di wara jakarlo Oli Guns le 8 janvier wa Oli Guns amaguma luma koy wax ni pour l'instant lutax parce que dañi dañu ñew pour gisante ni rek pour xana dang ko ragal non non yow xam nga ni duma tire yow xam nga lol bu baax yow xam nga depuis le 2 janvier ba leg ñi may wutal adversaire mënuma fexé ba am wa kon mom bu nungo bëlek ma rek dama koy sante yalla xamne moy lol dal yalla nako yalla defal jamm rek Oli Guns ndax doxo erreur man xala la tos bama xolé xamni xala la awma lumay hésiter ci lamb amu lumay am xel ñaar ci lamb yalla xamna ni manka adversaire mo ñu wara mo wara sama combat ak mom lutax nga wax ko xamna bu baax lutax ñaata combat nga man 5 combat la am ñaata victoire 3 victoire ñaar defet fay biram waaw ñaata combat nga manki 7 waaw 7 combat 5 victoire 5 victoire waaw 3 defet waaw qualify 2 moma dan ak kan ak ki nun ko waxati benen mbeur bi may fat tour bi sax moy lolu xamna dorim ko dor ba dan ko momako jaxal mu commencé fat non la dewe non la buju neela parce que man ndawla ta dama wara wotel ci le 8 le 8 janvier la ba mo wax ko bu pare fa mu sas ko bu pare ndawla ta dama ko beug nat wa ndawla ta dama wara pucete ko ta mom dafa yag ci yoon bi wa di sante yalla baakha baakha baakh baakh di wo sam wa dekk wa morola wa pout randu fulum yaay deg di wo wa luxus di wo wa sin fatik ma ngi len wo bu baakha baakh wa njaay njaay bigol nguy sañ sobem bañu fenn sum yaay deg pep fu sereer munti nek ci aduna ma ngi lay wo nga ñew jappal ma ci combat bi parce que combat bu ma ñor la ñoo ñu ngay wo way loy wax adversaire bi lokoy wax adversaire bi dama koy ñaanal wër rek di ñaanal sama bop wër ba le 8 inshallah non deggo koy def jour dama koy ñaanal wër di ñaanal sama bop wër ba le 8 inshallah ma japp ko defaral ko di sante moon mbal mi ma andal sama mag mod lay bay diko bege Mbay Diom ñepp dal Malik maay bege sama gaay ab ne leni nak waaw Oli Guns yi na ñepp jog am nañ combat njaga family wa mbartal ba wa arendula sala sala yi almay jaxay bu ken dess wa maris wa pecho na ñepp jog lamb bi sen lamb la sen doomo wote Oli Guns bo wote ta dara du yomb inshallah ci katunu yalla Oli Guns jerejef fay biram loy wax sa mbeur mi lima la waxan lima la waxan bele pass la koy waxal rek muy lan arbitre ñu bolé bu sifflé mu teud fun laalante mu teud fay xolal ki ngay waxal mom lay waxal mi ngi ni taxaw fun laalante day teud yow do koy teural nit ki lu ko wax xamuma nak xamuma de damay laaj ay ka gourné ay gourné 1 ay ka 6 ñoñ lamay laaj ki bu muy béré mais xam ma ngi jang école fay biram dama la xam bu baaxa baax degluma rek dama la maguma la degluma rek non bu wax lol non non xamuma bu wax lol ay he bu arbitre sifflé na la wandi mala ëppalé leppay lamb bi lay wala moko jaxé mu teud lola la waxan be passé ma la ko waxat ni bulu wat gaynde gi
bul wat wi ma yalla xamna ni ma la eppele leppay lamb te bu at bi en tout cas le 8 soretul kan ngay wo may wo bawol gi ma dekk yep kep kuy bawol bawol ma nglay wo ne la fay amna combat bay fall bi talbeb du fall marat bawol mako mom bawol amu fa dara man bawol la juddo yaro fa munu mu fa eppele kon bawol mako eppele kan kan nga fa am dego ma bawal dam fa dam ko eppele fouf yaay deg waacce bambay bambay sereer bambay tax yaay deg jall beut ca kaw touba tour mom mom fi mi wax ni lolou yow xam nga ni sax mom munu mo pele bawal ndax man munu mo fa juddo yaro fa mom mu ñew waliyan ci ne ndax man nga nuyonte te bañ ma gañ jappelen ci rek han wala jere jeuf kon bokk ma job fi lay xewi ci stadium bi len ko raté mourid gis nga cameraman bi nga jakar lol mo ñew li solol mako Badou le phénomène dana ñew ci numéro bi ma jël benen combat bax mbokki lamb ñu taxawat ci benen combat ba légui ñu ngi ci Mousnah production Mousnah dal dana ma jaxal ñu leen di fat leen la puissance ngi jakar log man légende tv ak le phénomène tv ak wangu ñaan info man na yam fofu pour l'instant fils de Samba Diaw kok le wacces la nuy na la waaw ma lay fay ginaaw biñu sante yalla julit ci yonent bi dañuy gëreum suñu ñaari waju di nuyu suñu adversaire di ko jox wacc wayam di leen nuyu yeen ñep waaw di contenté ci affaire bi bu baakha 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 baax mu day na siday nuyu naan wa fay na rabbiram may ziar ñep di nuyu wangu ndian di nuyu site internet di tew yep di nuyu sama adversaire di nuyu suñu code su engagement ngu ndian yep di la nuyu yow mi di bëgg ñep rawati na wajak ziar ñep fi ci Samba Diaw ndax xam nga mu day ne waaw mu day xamna ko bu baakha baax foko xamé waaw fu moko xamé mom amul importance xam nga rek am importance te xamna ko waaw parce que lam Senegal mom defna ni kep ku fi nek mbeur mom umpele wo sa way dene la xamna dañ tax yow xam nga ko non man minuma ko nak da ci wul wala non ci wul na ci du lolu sax mais xam nga rek xeyna lolu la yalla dogal yeen ñaar lañu teugal combat inshallah rabbi le 8 janvier bu ci yalla andé fi ci stadium Omar Diop stade biñuy dégg ni lan nga mëna yobanté sa adversaire bi nga xamné né nga xam nga ko néna xamula bu baax minu la ak yomin sa waw nima koy yobanté jam ak salam la rek parce que man deug yalla lamb man def jappé wumako affaire criminel jappé wumako affaire banditisme ma japp né lamb métier la affaire ragal la quoi non do affaire ragal gor yalla lamb gor gor yalla do ko def non saway dama gis muy wax melni day lox dang ko nap wala kess non non nap yalla tere ba duma nappé lamb dafa nek lo xam dañu ji métier la comme nima koy waxé métier noble la comme yenen métier yi sama adversaire dama koy ñaanal wër ak wërlé diko ñaanal kep ko xam tane ji yalla bolen la ci mbir mi ba jour ba di ñaanal suñu di ñaan yalla mi xam tane mom ndam yalla may man ndam waaw saway da khutba na ba bari wa gis nga nu waze deug la na lamb mom milieu sport la ñum ñun ñep ño bokk ndey jek baaj yow tam dang ko ragal non du ragal sax mais man ñep xam nañ man duma ragal est ce que ñema ngeen xolal vite fait bi lay may war ñema ngeen xolante yeen ñaa non avec du fi avec ci bir la yow xam ba avec loy def vite fait bi rek lay may war vite fait moy ban vite fait xam nga vite fait bi vite fait moy combat taf taf mu jeh wa ay deng taf taf mu jeex waaw man day ñew raxaso la ko waaw bëgg bëggam lay wax rek jaam ak pexem yalla ak dogal mu bëgg bëggam lay wax tay ji lim bëgg mom lay wax lim bëgg Samba Diaw ñaata combat nga waaw man amna 10 combat ñaata victoire 8 victoire ak ñaari défaite ñaari défaite kenn du yow mu day ne ñaata combat nga man ma ngi 4 combat 4 victoire waaw mais mom ñam na défaite de ñaar wa man ñamaguma defet te yalla na bu ko yalla defagum dang koy ñettelal defatam yi wala nan dina ñettel dina ñettel wala dang koy baye mu am 11 ki 9 victoire non non day ñettel inshallah day ñettel saway amagul defet de wa amagul defet bis bi la yalla don xaar pour jox ko ci defet ah bon wa fils de Samba Diaw wotel wa di wo wa ties comme que ties ñu joge wa surtout jaxaw guñu dekk école de Samba Diaw jaxaw tiali xam nga di wo wa ngaay sama dekk village wa ngaay wa Touba xam nga wa tiawan xam nga den wo ñum ñep di wo wa Dakar gi tamit xam nga grand Dakar sama kër badian ma nga wo ñep ñew japp ci combat bi parce que lamb ñu koy waxe rek affaire mbokk la
waaw kon lamb ji dama bëgg képp ko am tane ji mbokk fi da Samba Diaw nga ñëw jappalé ko ci combat bi suñu borom dafa ñu wër ak wërlé mak sama adversaire ak képp ko am tane ji yalla bolé na la ci bis bi ba jour lamb ji ñu ñëw suñu borom wërsegalal ñu may ñu ndam lu sédd guuy ñu ñibbi waat fété ko ci yéss bu soob yalla mu day né wotal ñu dégg wa di nuyu wa jaak fi ma dégg di nuyu gox ngundian bi yépp suma limé damay joom ngundian yépp ma ngi len di len wo ci combat bi di wo wa mbouvu ingolar sama dekkou yaay di wo wa wa tassek ñepp bayuma ken sama dekkou mam di wo mbollem autorité yi nek ngundian di ci jital sama grand Hassan Sen futur maire koku suñu nit la suñu genwal la ñu ngoy wo ci combat bi bu baax mu def comme num daan def japp ci combat bi ñun suñu rak ay rakam lañ te itam gis nañ taxaway bu muy taxaw ngundian ndax kuko wax soxlam mom wutul ne bokku nak yow wutul bokul ak yow day ñew bokku ak yow sudé nakar bek bekte bi yépp ndax lool lañ ko xamé di wo ñu monsieur le maire Mbaye Dione Hassan Sung Mbaye Fay gaay yépp mbolem autorité bi dekk ngundian ma ngoy wo ci combat bi di nan sen dom la sen rakala dañ ñu wara jappalé ñu ay mbeur lañ ñuy gor gorlu di wo suñu staff ngundian bi yépp ñu ñew japp ci combat bi comme nañ nuñ ko ndan dafé ñu ñew am ndam inshallah ndam yom waaw fils de Samba Diaw ndax am nga loy dol waaw di gëna yokku woté bi rek xam nga ndax lamu dafa metti ñu wara juggé ba ciess ñew fi xam nga ñi ngi wo bép autorité bo xamanteni yaangi ciess tu taxaw waaw le 8 janvier nang koy togn sank sa nang ko dafa sori waaw xam nga di wo ñepp parce que ñun ay mëri ndaw lañ xam nga yeen date yi sori xam nga arrangé wuñu dañuy bëgg muy jégué rek ñuy bëré xol leneen waaw di wo képp ko xamanteni ji ñepp bép fant bo xamanteni yaangi doon bëgg fi de Samba Diaw nan combat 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 amna bu soobé yalla Dakar nako ñepp waaj ñu ñew suñu borom xéewalal ñu may ñu dam lu sédd guuy bu soobé yalla loolu amna solo kon mbokk yi combat baangi nonu han ñu joxante loxo ñaar ñi muy fils de Samba kadior kadior lañ ñom ñaar ñepp ties commune lañu bok ki dekk ngundian ki dekk ties mbaba garas kon ben la dafa melni kon soti jek def ci la jeregen def ci benen lamb ñu ngi leen nuyot bax fiñ leen daan nuyo ñu ngi fi ba legi ci Estime Omar Diop ma taxaw ak ñaari champion sama droite ndiol serer écrit Malick Sy kon da melni wa Malick Sy jogati na nu waye nak ñu dem écrit plateau fek fa champion yox du action nuyo na la wa feena le père mais du action lo waral tour bi sa du action tour la rek bo xamane dañu jog rek opté ko lol kessé la te di top action rek inshallah ndiol serer nuyo na la wa feena le père naka wa mbusna ñepp nga fa ñepp ci jam ana wa Malick Sy ñom ñepp nga fa di ana le grand champion kat junior mo wa fi mo ci jam ba way tay mom do contact ak mom ki nga wara bari du action pour le 8 janvier inshallah inshallah rabbi ñaan ñaan yalla rek yalla na yalla may talak fekke may ñu jam ñun ñepp ñi fi nek ñepp yalla leen yalla may defal jam xam nga di ñaan sama adversaire tamit talak fekke bo bisu inshallah ñew ñun ñepp defal nim waré jaar fiñ war daan fiñ daan jaar rek inshallah rabbi do action sa waji de nuyom bi degg nga ko mu ne mu may la ñaanal la ba paré na le jour ba mu def jaar fuñu daan jaar lo koy wax yow wa dama koy delo ñaan bi rek diko ñaanal mom tamit di ñaan yalla man tamit bu bes ba rek ma am ndam lu reey ci kaam parce que lool kessa lay gis gisuma leneen jour ba nan nga fasiyene def fi la don Iba Mar Diop ñew beure rek xex beure daan ñibi xex waaw lool lañ waxawé way na day xex ak yow de ah ki du day wax rek wallahi lazim du wax dara lan lay def non ñi dañuy yoru rek xamna ko bu baax mom mom Mohamed waye man xamna ko bu baax ba ko xam sen dekk fisel ya say neen fisel la xam ah day soob rek da deug may wax waxu fisel rek bo ta bu walu ki musul dug fisel fisel ragal du fa jaar de ñi fa jaar ñepp ay der lañ mom du traverser fofu sax nan nga koy def dang koy dur wala de ngay ban rek mom naxante ak mom daan ko lu mu bëgg rek bu yaro ma daan ko ndanga bu ñeke fofu di jaay benke ñenke ma duma ko lolu mom amul dem ta ñew de nga de ki suma nare dal ma takki sama game li tok ah dug yi momay dan te neena bo yarum le sax dalay duma wa ba ja ban bi yegg ba ci bisu inshallah mom lepp nu yaakar mom nako def na pare pour lepp tamit wa comme tay nak dañu ñew pour ay montage comme affaire yu jaragut wax yu bari ak yoy non